لنا بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy bindu juróom fukkeel bi ak juróom ñeent ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ci bindi bi weesu ñoo ngi woon ci dem jàkka ak li ci nekk ci tuyaaba ñu xam ne nag jigéen bu ko déggee lañu wax ne moo nekk ca génn dem ca jàkka ja julli ji dana nekk man de dama cay daal di bokk daal di jóg ngir dem di julli ji ndax mu am tuyaaba jooja ñu ne ko boo demee di julli ji day mboolem tuyaaba juñ ca wax danga ko am ndax hadis ya ca rot dafa matale góor ak jigéen a ca yam waaye nag boo toogee sa biir kër jullee fa la ngay am ci tuyaaba mooy ëpp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ummu Humayd di soxna Abu Humayd as-Sa'idi dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man day dama bëgg di bokk ak yow julli mooy di julli ànd ak yow ci jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam naa ne day da ngay bëgg di julli ànd ak man waaye nag nga julli ci sa biir kër ci sa biir néeg moo gën sax nga julli ci sa biir werandaay nga julli ci sa werandaay it moo gën nga jullee ci sa ëttub kër nga jullee ci sa biir ci sa ëttub kër it moo gën nga jullee ci jàkka ji nga xam ne moo gën a jege ci yow muy say nit seen jàkka mooy jàkkay koñ bi nga jullee it ci seen jàkkay koñ boobu noonu moo gën nga jullee si ci sama jàkka ji lim ko bëgg a wax foofu mooy sa julli daal lum gën a nekk ca place ba gën a suturluwu gën a làqtu ci la tuyaaba ja gën a bare looloo tax sa biir néeg boo fa jullee moo ëpp tuyaaba sax nga génn jullee ci werandaay wa niki noonu jullee ci werandaay wa ëpp tuyaaba nga génn jullee ci ëttub kër ga moo gën jullee ci jàkkay koñ ba comme que moo la gën a jege moo gën nga jullee si ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dafay gën a sori kon jigéen ga lu mu gën a sori rek ak tuyaabaam di gën a néew waaye lu mu gën a làqatu ca biir këram tuyaabaam di gën a bari hadis bi nag dafa am solo lool
muy xéewal gu yàlla defal jigéen ñi ñépp xam nañ ne jullee ca jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam farata moo xam budul farata day tolloog junniy julli ci jeneen jàkka ju man di doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax soxna si maanaam mu jullee ci këram moo gën mu jullee kon ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu ngëneel la lu jigéen ñi am loo xam ne góor ñi amuñu ko ci jullik farata donte nag am nañ ko ci jullik naafila kon nga toog sa biir kër yow jigéen ki di fa jullee moo gën ngay jullee si ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon ne ci Madina nga nekk loolu même ujaaj yi di ñëw ñi jigéen ñi ñu des ca seen hôtel ya di jullee ca biir hôtel ba moo gën ñu ñëw ca biir jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fa jullee te ka jullee ca jàkka ja day am junniy julli kon moom bu jullee ca biir këram moo gën junniy julli loolu nag xéewal la goo leen yàlla defal ñoom jigéen ñi akuk yombal kon nga des ci sa biir kër di fa jullee kooku tuyaaba ju rëy la joo xam ne mënoo koo am mukk bu dee ne da ngay dem ca jàkka ya di fa jullee kon li gën ci jigéen mooy nay jullee ci biir këram tey bañ a dem ca jàkka ja di fa jullee ji waaye nag bu ko neexoon muy dem ca jàkka ja maanaam bu demoon ca jàkka ja lépp lu ñu waxoon ci ne ko dem ca jàkka ja da moom lay am waaye bu toogee ci biir këram jullee fa kooku la muy am mooy li ëpp te it ci la tuyaabaam di gën a bare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa aaye ñuy aaye jigéen ñi jàkka yi moo tax Abdullah ibn Omar wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tamna'u nisaakum almasajid wa buyutuhunna xayrun lahunna nee na bu leen aaye seen jigéen ñi jàkka yi kon jigéen ànd ak ne jullee ci biir këram moo gën waaye nag bu bëggee dem ci jàkka ci kenn waru ko aaye waaye nag daf leen a digal ndaka lañu war a génne mooy ñu suturlu ba sol gi leen lislaam digal ba pare it bañ a laal parfum kon jigéen buy dem ci jàkka wërta taarlu mooy sol yére yoo xam ne dafay fitnaale waaye dafa war a soloo comme ni ko lislaam di digale muuru comme ni ko lislaam digale ba pare moytu lépp loo xam ne ay xeeti parfum la ki xeeti cuuraay yu mel noonu maanaam lépp loo xam ne dafay mën a indi fitna di yëngali góor yooyu da ko war a moytu buy génn rawatina nag bu jëmee ci jàkka lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne leen nañuy jullee ci seen biir kër ya ndaxte moom yonent bi dafa wax ci ab xadis ne almar'atu awra wa innaha ida xarajat min baytiha istashrafaha shaytaan nee na jigéen day awra la te heure bu génnee ci këram rek seytaane daa di xemmeem ci moom daa di jóg jëm ci moom ngir yàqal ko wala tàmbali di liggéey ci ay mbiram looloo tax mu war a jullee ci biir këram loolu ñu dégg ci ne kon jigéen moom lépp lu mu gën a toog ci biir këram rek mooy gën muy nekk di génn lu bari wërta nekk di génn lu dul bu fekkee ne dafa am aajo joo xam ne ju ñor la mu génn ko dem doxi ñëwaat masalan dafa amub liggéeyam na génn dem ci liggéey ba ñëwaat wala dafa feebar mu bëgg a faju ji wala yu mel noonu bu fekkee ne dafa jëm ci jàkka ja it na xam ne ci jàkka la jëm mu génn dox bu fullawu dem julli ji ñëwaat waaye sax bu dee ne aajoy jàkka la mu toogoon ci biir këram moo gën ndax moytu seytaane mii nga xam ne heure bu jigéen gi génnee rek mu daal di jóg pour jëm ci moom pour fas yéene ko yàqal pour fas yéene ko teg ci yoon woo xam ne du yoon wu jub
loolu kon buñ ko xamee ci lañuy xam ne kat ndekete woote buntu tuyaaba bu yàlla ubbil góor ñi rek tëjalu ko jigéen ñi nag ubbil na jigéen ñi ca wet ga léeg-léeg nag borom bi tabaraka wa taala wax góor ñi ne nañ def nangam te fekk jigéen ña moom am na leneen lum gën a sopp ca ñoom ca loola nga xam ne kon day mel ne dafa ubbil fii góor ñi fii ne leen yéen def leen lii daal di ubbil ca wet ga nag jigéen ña beneen buntu ne leen yéen def leen lii boobaa ku ci ne dalaa jox la yelloog yow ku ci ne it mu teg la fa dëppoog yow góor gi comme que génn moom mën na koy def sans fitna wala yu mel noonu mu ne ko demal ca jàkka ji julli ji jigéen gën a comme que moom ak génnam ak yu mel noonu fitna mën na cee jóge rawatina bu dee jigéen gu ndaw wala mu amub taar wala yu mel noonu mu ne ko julleel sa biir kër waaye teewul bam joxe góor ga lam koy jox ca bu génnee dem ca jàkka ja xañu ko jigéen gi de ci bam ko toogloo ci kër gi daf koo jox sax ba tegal ko ca lum joxul góor ñi kon toujours rek li la yàlla y jox li la yàlla digal boo ko defee yëgal ne lam la cay jox ci tuyaaba du doon mukk luy manqué dalay jox lu mat sëkk kon bu digalee góor ñi lii ñoom ñu def loola mu jox leen seen tuyaaba ba mat sëkk daal di digal jigéen ñi leneen ñu def loola mu jox leen seen tuyaaba ba mat sëkk kon ci lislaam amul benn buntu boo xam ne da ngay gis ne jigéen ñi dañ leen cee manqué wala boog dañ leen cee xañi tuyaaba déedéet ku ci ne rek la yàlla digal boo ko defee da nga ca am ak payam ba mat sëkk moom borom bi tabaraka wa taala bu ginnaaw bu loolu jàllee nag ki jóg di julli juróom yi kooku day aw na nag ci yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala ndax julli juróom day dafa bokk ci yi gënal borom bi tabaraka wa taala ci mbooleem jëf yi loola tax mu def ko mu doon ponk ci ponki lislaam yi ponk buñ ko waxee mooy loo xam ne keno la nga xam ne moom bu daanoo mbir ma day daanu lislaam nag juróomi ponk ñoo ko téye mooy juróomi keno yoo xam ne ñoo téye mbaarum lislaam yi bu ci daanoo rek lislaam bi daanu juróomi ponk yooye nag bokk na ci yi ci ëpp solo sax mooy julli juróom yi kon loola moom képp kuy wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala foofa moom fa ngay tàmbalee wala boog fa nga war a gën a góorgóorloo ginnaaw boo wéetalee borom bi tabaraka wa taala jéem a fexe say julli juróom di baax nga di ko jéem a defe ji ca jàkka ja bu dee góor nga bu dee jigéen a ngay toog sa biir kër ba pare ngay teel a dem di julli ji ndax ngay mën a am sàppe yu njëkk ya loolu boo ko defee moom yaa ngi aw ca yoon wa ndax yàlla kat jëf ji bu dee ne daf koo bëgg ba def ko mu doon farata waaye yemul ci def ko farata sax waaye mu def ko mu doon ab ponk jooju jëf moom ju gaaw lay doon ci jox la mbëggeelam boo ko fonkee jëf ji kem lim foor ci yàlla kem garaat bu toll noonu la koy jox moo tax loo gis mu def ko farata rek bay boo nang cey góorgóorlu lum def ponk it boobaa nang ci gën a góorgóorlu ponk moo gën a foor farata ponk mooy loo xam ne moom munta ñàkk ci lislaam bi nga xam ne bis boo ko bàyyi woon sax da ngay génnaat ci lislaam yàlla nañ ci yàlla musal loola kon dalay leer ne lii bokk na ci yi gën a am importance ca suñ borom bi tabaraka wa taala ba ku ko fonk moom léegi mu daal lay fonk julli juróom yooyu lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bokk na ca dafay far ay bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ko ci ak dex goo xam ne dafa nekk ci sa buntu kër heure boo xëyee sangu ci juróomi yoon mu ne araaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu fii kulla yawmin 5 marratin hal min darani shay qaalu laa yabqa min darani shay qaala fa kadalika mathalu salawaati al-5 yamxu llahu bihinna alxataaya nee na
moo ndax gisuleen bu doon ne ak dex dafa nekk ci buntu këru kenn ci yéen heure bu xëyee rek mu sangu ci juróomi yoon ndax tilimam ja dara dana ca des ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli juróom yi mel yàlla da ci effacer ay bàkkaar yàlla da ci effacer bàkkaar yi kon heure boo julli jee day mel ne rek dugg nga ci dex sangu ci xam nga ne ku tilim boo duggee ci dex gi sangu nga duggaat ci dex gi sangu ba muy juróomi yoon moom da nga seet wecc benn tilim du mën a des ci sa yaram ndikki noonu julli juróom ku koy def da ngay seet wecc ci ay bàkkaar doo mën a des ay bàkkaar lu dul nag bàkkaar yu mag yi bu fekkee ne tuuboo ko kooku moom dafay des ba keroog nga koy tuub moo tax bàkkaar bu mag moom la ko fa mën a jële mooy tuub rek feek tuuboo ko dafay continuer di fa des waaye ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu di bàyyi bàkkaar yu mag yi ak di ko tuub kooku bu dee mi ngi julli ji juróom yi benn bàkkaar du des ndax julli juróom yi daf koy effacer bam seet wecc ba dara du ca des te bàkkaar yooyu mooy lor nit ki bu ëllëgee nit ki bu fekkee dafay am ay bàkkaar yi di tegaloo ba mu wàcc ci bàmmeelam bàkkaar yooyu ñoo koy lor julli juróom yi nag moom lay dindi raxas ko ba mu seet wecc ba nga xam ne bu wàccee ci bàmmeelam du wàccaale benn bàkkaar yàlla nañu yàlla jéggal suñu bàkkaar ñun ñëpp te boole ñu bokk ci ñi fonk julli juróom yi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يهدي إلى المتولي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي